waa ji dafa takkum ñaareel ndeke ñaareel bi mu takk moo gaayee ko bokk. ëpp na wax loolu. waaw te li ko découvrir que ni moo gaayee ko bokk jabaru maanaam njëkkeem. moo woo waa ji ni maanaam faru yi day envoyé ay audio waa ndaw si. jël ba pare faru yi day jël audio yónnee ko jabaru frère ndaw si. jabaru frère ndaw si jël audio yooyu yónnee ko jëkkër ndaw si. Njaay déglu liir. waaw gis nga boy bi comme benn copine moom ma ko may. ci la moom ma ne ko man deuxième femme laa bëgg. ku am l'islam ku am diine. te dama jóge ci ay tolof jigéen daal. ne ki ma lay may am na diine macha allah. donc mu dem blanché ma numéro am. ñu commencé waxtaan ma damay jàngale. ñun suñu kër boobu ñu jaaxaan. parce que déggante nañ 1 mois. ñu santewuñu benn journée rek laa dem këram. premier jour bi may dem këram muy taw daaw la fekk mu war a dem weekend mu ne ma maa ngi départ nii maa ngi départ pour ñëw sa kër mu ne ma amul benn problème. première heure bi mu njëkk a def nee na ma mi ngi këram ma départ ñëw Kër Massar taxaw ci station bi di ko woo dans 20 minutes kenn jël portable bi ci la joxe benn jabaru magam ni ko nee ko nekkuma fi deman dem ngénte donc jour boobu gisantuñu ma kon ne dem weekend toogaat ci deuxième weekend bi ma dem këram ay 4 heures 5 heures moins copinam bi ma ko may ñu daje ma ne ko maa ngi door a dem kër fils bi ñu dem toog mu présenté ma papaam yaayam ñu toog waxtaan bon ñu dawal ay quelque temps ñuy déggante man jigéen jul sama jabar bëgguma sax ñaaram duma bëgguma sax mu seet benn jour ma voyage jot ko téléphone ma ne ko dama bëgg sama diggante bi ñu dagal nag bu fekkee bëgg nga sëy mun ma des na ci yow mu jox ma papaam ma waxtaan ak moom papaam ni ma moom sax man na mayee boppam ndax sëy ni ba tas dama ñibbisi parce que li ñu génn maag moom sax ma tu 3 mois ma demaat seen kër yenn jëfoo ñu wan ma diine daal lañ ma wan fekkee boobu ay foo lañu papaam toog waxtaan mu yewal ma ci benn frère papaam bi koy maye ñu ànd benn jour dem fa ñu yenn ba ngoon waxtaan papaam jàppal ma jour mu taw nekk tabaski papaam bi ni ma dafay dajeeg tabaski nii nañ bàyyi ba après tabaski bi noonu rek ñu yónnee ñu maye dañu maye ma ne ko donc da nga jaboot nga yor ñaari doom bu góor ak bu jigéen te pour nga fekk ma fi ma logé day métti ci yow léegi wutal benn appartement sa côté nii rek grawul man chaque weekend nag damay dem sama kër tabaski damay dem sama kër korite damay dem sama kër su fekkee mën nga dundagul man loolu Dakar doo fi tabaski doo fi korite tam xarit sax du ma ko fi defee mun ma y a pas de problème bon léegi ñu commencé dawal 4 jours lañ la déménagé 5e jour bi suba teel copain bi woote ci téléphone am fekk mu jënd ndekki ma ne ko kookal la mu ne man la faal ma ne ko soo woote te ci portable bi ma saaga woote ma tari ko tari Dakar sax ma wax ko wax di ñaaw moo coupé booy bi ñëw ma ne ko diw bi ma doon woote ci téléphone bi ki ma doon wax sa far bi ndax moom ma ne woon faal dama bëgg mu bàyyi ma ci moom laa xamee faal mu koy waxtaane mu sax damay changé numéro ma ne ko ok am problème bon ñu dawalaat quelques jours benn matin may encore yàlla weeraat ko gaan bi woote waat téléphone mu ñëwaat ma saaga bàyyi ko foofu mu saaga ko booy bi ñëw ma waxaat ko même chose man la doon woo ma ne ko mu commencé na man kii ñu ma motuma woo dama ko bloqué ok ma ne baax na moo léegi secteur bi ma dëkkoon néeg xat ma déménagé jël benn salle benn jour ñuy reer heure bi juste man ñaari doom ak benn frère am copain bi xamu ko jox sama numéro copain bi woote sama téléphone fekk maa ngi gën ak booy bi nii dama takk casque mu ne ma kookaan la ma ne ko man la foo nekk ma ne ko maa ngi sama kër mu ne ma arrièreal tuuti avancé moom lu ma la wax ma ne ko lu xew mu ne ma ana diw ma ne ko mi ngi nii toog mu ne ma sama kër la ñëw démb wax naa ko papaam sa jabar cagalax wax naa ko papaam ne ko bu mu ñëwati sama kër ma jël benn casque bi jox ko muy nopp ma ne ko déglu ma déglu waa ji ni ko caga bu nanga dangay am jëkkër am far guddi googu ma tëggal ko coow lu doy waar ba ci papaam ma waat waa ji daf ko meeliwul waa ji ne moom papaam a gën a bon papaam xaalis la gëm yaayam baaxul la benn jabaru frère am mu ne ci kër gi dafa merew moom kër bu copain bi war a gisanteeg booy bi copain bi da koy wax jabaru frère bi ni ko diw ñëw na ci man tey
te bu naa ko auberge sàngam bu ko defee audio yooyu gel bi envoyé ma booy bi nekk école am ni ko sama jëkkër ji du dara dóorul fayiwul tey sax joxuma ñëgu ndekki te barki Seexul Xaddim chaque jour ma jox ko junni chaque jour ma jox ko 5000 francs dama koy jënd ravitaillement du ma fi ndekki du ma fi añee man damay liggéey à cause lan ma yërëm ko loolu la woon quoi wax ma situation yu bari nag te que moo gën a nekk foo may am ay preuve yu leer des fois am ñu naa ma gel bi nga takk baaxul te ku ma ko wax rek damay capter loolu denc te ñu ma koy wax ñu ko jige lay doon doo dajeeg dangay dajeeg nit kooku saaga ko ndey te du fayu foo ko fekk portable am 24h/24 mi ngi connecté wu man su ma voyagé damay bloqué connecté bu heure bu ko neexee mu débloqué ma di dund ak man loolu benn jour ma voyagé dem chantier mu woo copain bi ne ko ñëwul sama gayaan bi nekk fi copain bi ne ko su la neexee nga ñëwee man du ma ñëw kër jàmbur boobu lan demee bi ci la dem yenn ci kër copain bi jour bi ma koy bàyyi te yëpp dama koy wax papam di ko miin papam du jullit kooku moo gën a yéemu ci àdduna jour bi ma koy wax papam ni ko waxal diw ne ko mu ta am jëkkër am far heure bii mu dema jëlali reer bàyyi ñaari portable ci kaw fekk moo copain bi nekk joxante nañu rendez-vous booy bi ni ma sama bëñ day metti mais suba dama ko bëgg a buddi lii ma nekk ci sama néeg fekk mu bàyyi fi ñaari portable bi copain bi daa woote rek ni ko est-ce que suba di nga teel a ñëw xamul sax ki ko wuyu ma décroché téléphone ni ko mu ni ko diw suba ban heure ngay mën a teel a gaaw dangay teel a ñëw nag dama am rendez-vous ma xool numéro bi mu nekkat numéro copain boobu te xoolal booy bi pichom maa ko changé numéro ma ne ko yow sama jabar ngay joxante rendez-vous mu wàcc suuf wax paa bi xoolal mu gaaw woo copain bi di ko sàng ma sutura te yàlla tax sama jëkkër jàpp na ma flagrant délit bu la sama jëkkër waaye rek lu mu la wax ne ko waaw waa ji waat ma téléphone ci jour bi ni ma sa jabar mu nee na ma sàng ko sutura sàng ma ko loolu mu ran copain boobu di ko lekk copain boobu nopp genre règlement de compte la jour bi la affaire bi gën a éclaté ñoo xam bu la ko tegal tey jii mat na 2 heures de temps wala 3 heures de temps cas boobu ci gën a ndaw yóbbu na ko benn auberge bu nekk Petit Mbaaw may xëy di dem gis ko mu wàcc ak copain bi ma gis ko mu taxaw ci arab bi te daf ma kon day dem HLM moo ko téléphone jëlul ci laa ko ci beneen numéro ma ne ko da nga dem HLM gis naa la Petit Mbaaw yaa copain bi après bi may retourné waatee ñibbi ci kër gi ay 18 heures toog ci kër gi copain bi moo ko indi ba ci biir koñ bi wàcce ko benn copinam moo ma ko wax copinam bi sax du copinam jabaru magam bi la far bi woon ne ko maay booy de ci benn auberge laa ko yóbbu woon maa ngi koy wàcce noonu sama biir kër ci buntu këram bi mu ko wàccee booy ñu fekk ma toog ma ne ko yow depuis le matin ba léegi maa lay woon nu ngoo jël foo nekkoon mu ni ma sama benn copine kumba lay maamam amoon ak maamam problème ci laa nekkoon te ko arrangé ma ne ko HLM nga waxoon ma gis la face fii Petit Mbaaw ba toogaat tuuti rek copain bi far wi ñëw gaare benn oto commencé si jambala noonu alors salaamaaleykum gëj naa fi nangam muy flagrant délit guddi googu ma ne ko yaa copain bi yéen a ànd te yéen a yendu yàlla def na man heure bu ma sama jabar mooy dama koy xam ba ma demee ba xam ko daf ko tàmm man sama taw am na 22 ans man góor dëgg laa moo koy jox li mu moom dama ci yàgg kew dama koy jox li mu moom macha allah damay sant yàlla bu baax si côté boobu gis nga salaire musuma xam ne mu toll barki Seydina Mohamed xaw ma salaire sax nu mu mel caleçon sax musuma ko jëndal nee naa la ku mot de sa dépense mot de sa kàddu ci kër yére cher laa koy jëndal moo ko sama awa du ma fàtte awa ginnaaw ngir ñaareel kooku xoolal tàmm laa lu bon la ci moom mais boo ko gisee nii nag innocent nga koy teg boo ko gisee nii innocent nga koy teg mais tant que dundoo moom doo ko xam. waaw booy bi nekk école am ni ko sama jëkkër ji du dara dóorul fayiwul tey sax joxuma ñëgu ndekki te barki Seexul Xaddim chaque jour ma jox ko junni chaque jour ma jox ko 5000 francs dama koy jënd ravitaillement du ma fi ndekki du ma fi añee man damay liggéey à cause lan ma yërëm ko loolu la woon quoi wax ma situation yu bari noonu te que moo gën a nekk foo may am ay preuve yu leer des fois am ñu naa ma
gel bi nga takk baaxul te ku ma ko wax rek damay capté loolu denc te ñi ma koy wax ñu ko jige lay doon doo dajeeg da ngay dajeeg nit kooku saaga ko ndey te du fayu foo ko fekk portable am